fanweeri simili toftalu si juróom-ñaari waxtu mbokk yee xarit yi bisimila ci xabaaru marax yi bokk na ci li ci gën a fës jëye ji amoon ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tivaouane ba fukk ak benn liir ñàkk ci seen bakkan aide infirmier ak sage-femme biñ ci joxoñoon baraamu tuuma juge ba placé na leen ci mandat de dépôt ci àjjuma ji gannaaw bi ñu amee ñetteeli retour de parquet tey jii dinañu kon fanaan seen guddi gu jëkk ci kaso bu Thiès. ajub Makka 2022 ujaaj gu ca nar a dem di nga joxe ñeenti millions juróomi téeméeri junni ak ñeent fukk ci édition ren gi ñu nemmeeku ci ab yokkute bu toll si ñetti téeméeri junni ak ñeent fukk wante yokk googee dara waralu ko lu dul seeraay bi ci wàllu hébergement wàllu restauration transport it naka noonu lu ni mel la délégation générale bi daal di xamle. beneen yokkute mu aju ci njëgu dund ji ca Saint-Louis ay borom kër di ko ñaawlu tey sàkku ci nguur gi mu jël ci ay matuwaay ci jamono yooyu njiitu réew mi di président Macky Sall nekk itam njiital Union africaine jamono ji sàkku ci Vladimir Poutine ñu xool naka la ñuy def ba nga xamante ne ni njeextalu guerre bi ci diggante Ukraine ak Russie du laal bu baax a baax yenn réew ci Afrique ba ci noonu moom Vladimir Poutine ne dina def kéem kàttan ba nga xam ne pepp yooyu doon jugee ca Ukraine dinañu ko yomb ba yenn réewu Afrique yi mën cee jot ci wàllu tàggat yaram Sadio Mané ana ban club la nar a football déwén lu ni mel mooy laaj bu samp wante dinañu xaarandi ngir xam ci lu leer li wér te wóor moom mooy Sadio Mané li mu xamle tey ji ci conférence de presse avant match bi war a dox suñu digganteeg Bénin ëllëg ne Liverpool moom jeexal na fa déwén dootu fa football mbokk yi ponk yaa ngi noonu bu ngeen taaxirloo ñu xuus ak yéen ci yaatal gi. asalaamaaleykum mbokk yi xarit yi dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ni ñu leen ko junjee ca fële ca Thiès gannaaw jëye ji amoon ca hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tivaouane fukk ak benn liir ñàkk seen bakkan ci lakk ga fa amoon aide infirmier bi ak sage-femme bañ ca joxoñoon baaraamu tuuma tey jii juge bi da leen mujj placé ci mandat de dépôt guddi tey jii kon la ñuy passé seen guddi gu njëkk ci kaso bu Thiès leeral yi Cheikh Anta Diop. ñetteelu retour de parquet auto police premier arrondissement génn yàpp ci sage-femme bi ànd ak aide infirmière bi ñu jubali police premier arrondissement ginnaaw bi leen doyen des juges dégloo ñu fas yéene dellu si waat ci tribunal bi ci àjjuma ji Lamine Ndoye nekk SUTSAS bu Tivaouane génn ci tribunal bi di fësal naqaram. parce que juge bi ne dafa am encore lu muy gëstuwaat ci dossier bi. dossier bu mel nii am 3 retours au parquet defe naa ni bëriwul bien que am na mais loolu day signifier tout simplement que. ñun ñu ngi redouter mandat de dépôt parce que tout simplement dañoo xalaat ni dossier bi dafa vide parce que affaire bi maanaam dañu bëgg a justifier affaire bi il faut que ñu wut ay coupable parce que opinion internationale bi ak nationale bi ñu ngi lay xaar Sénégal ci côté boobu te am na ay rapport yoo xam bu ñu ko toppee ba ci gannaaw dina am leneen lu muy jàpp lu dul ay pauvres travailleurs. soxna si di infirmière bu Sam Ndiaye gis ne personnel de santé yi dafa mel ni ci sursis la ñu nekk. situation yoo xam mosuñ ko dund suñu biir kër yi pour service suñu pays génn région ñëw ci région milieu rural pour service suñu pays kon tey jii nii lii waruñ ko dund tey jii ki ñu emprisonné nii dem na àll ba nekk fa pendant très longtemps par rapprochement de famille moo tax mu ñëw Tivaouane natt bi dal si kawam donc c'est pas de leur faute il faut qu'on revoie les choses de manière beaucoup plus sérieuse et qu'on laisse nos camarades aller continuer leur travail. mbooloo mi takkoon lool jógoon Mboro Mbour Tivaouane Mexe. di jéggalu ci élément boobu ndaxte xibaar yi am na ab évolution boo xamante ne moom moo ci nekk kon ni ma leen ko xamlee kon ci ndorteel li aide infirmier bi ak sage-femme boobu ñu joxoñoon baaraañu tuuma kon juge bi daf leen a mujj placé ci mandat de dépôt maanaam tey ji la ñuy fanaan seen guddi gu jëkk ci kaso bu Thiès. ajub Makka 2022 gi ujaaj gu ca bëgg a dem ren ji kon di nga joxe ñeenti millions ak juróomi téeméer ak ñeent fukki junni loolee nag ñu gis ne kon yokk gi mu ngi toll si ñetti téeméeri junni ak ñeent fukki buñ ko méngalee ak paquet bi woon li waral nag yokk seeraay googu délégation bi ne dara waralu ko lu dul hébergement bi seeraay ga ca nekk naka noonu itam restauration bi ak wàllu transport gi tey ji nag kon la ñu xamle lu ni mel ka fa teewoon di Pape Fara Ñing ak kii di Younous Diatta. 4,540,000 francs moom moo nekk njëg bi nga xam ne moom ngay génne ngir nag motal juróomi ponk l'islam lu tolloog 340,000 francs moom moo yokk ci paquet ci mu njëkk bi nga xam ne moom lañ amoon
yokkute bi li ko waral nag daa bëri. njëgu aj gi tey bu ñu ko xoolee par rapport ak prix réel yi nga xam ne moo doon les éléments complémentaires dina nekk 4,540,000 francs bu dee hôtellerie bi ak restauration bi ak transport amul lenn loo xamante ni mi ngi ci loxoy état Sénégal waxantuma la ci loxoy délégation générale au pèlerinage ay prestataires ñoo ko yore en Arabie Saoudite ñoom ñooy proposer seeni prix yooyu la amul kenn koo xam ne am nga mën-mënu def lu weesu loolu nga xam ne moom lañ la koy jaayee. at bi nag aj bi dina mot benn weer waaye programme vol yëpp daan nañ koy ficelé. premier vol bi dina fi jóge le 26 juin bu soobee borom bi azza wa jal le dernier vol le 2 juillet maanaam ci aller bi phase aller bi c'est du 26 au 2 juillet incha allah bu dee phase retour bi ñi ngi tàmbalee ñëw le 27 juillet jeexal le 1er août. privé bi tamit kenn demul ñu des ñoom dinañ am seen quota ngir mën a yóbbu seen i ujaat. pour privé yi benn plage pour ñu mën a yóbbu seen i pèlerin ci yeneen i anam yu bokkul ak bu Flynas loolu yi tamit incha allahu taala lu ñuy organiser la. ngir nag am visa bi xamle nañ ne faaw critères yëpp yi ñu wax nga daal di koy motal bokk ci billet d'avion mu nekk 1,55,000 francs laataa ngay am li nga xam ne mooy visa boobu ngir mën a aji màkkay ren. ba tey Pape Fara ci ajub màkka googu la ñuy desandi ak voyagiste privé yi maanaam ñi nga xam dinañ yóbbu ujaaj yi te bokkuñu ci délégation bi maanaam ak Flynas bi leen di yóbbu ñoom li ñu xamle moom mooy quota bi ñu leen jox ren ji maanaam limu ujaaj yi ñu war a yóbbu dafa néew bu ñu sañoon ñu gën koo yokk naka noonu itam leneen luñ ci teg ujaaj yi ren benn weer la ñu nar a def foofee ca màkkatal mukaram voyagiste privé yi ne loolee boo moyul dina indil jafe-jafe yenn ujaaj yi ñu teewlu ci Ourey Champrera Pape Fara Ñing moom moo taataan ay kàddoom. gis nañu prix yu bees yi nga xam ne moom la délégation pèlerinage def ci atum ren bi ñuy wax rek ni gis nañu changement yu bari yu ci am changement yi nag vraiment dalul xel parce que tout simplement dafay wane ni amagul loo xam ne nit ñi téye nañ ko mu yemb gis nañu changement yi ci am waaye gis nañu changement yi am ci compagnie aérienne bi ñun dañ nañu woon Air Sénégal moo ñu yóbbu léegi finalement ñu nañu Flynas te Flynas lim ñu proposé délégation wax ñu ko moo di ni 1 mois la ñu war a def Arabie Saoudite 1 mois nag ku ko nar a def Arabie Saoudite mooy da ngay continuer dëkk ci hôtel pendant 1 mois di jox pèlerins yi ñuy lekk te budget yi ñu def yépp 21 jours moo ci nekk loolu nag différentiel boobu kan moo ñu koy jëlal kan moo koy jël en charge lu ñu jaaxal la waaye boobu ba tey malheureusement gis nañu ni délégué li mu joxe moo di ñii ay 7 la leen jox ñii mu jox leen 9 ñii mu jox leen 5 ñii mu jox leen 11 waaye ba tey gisaguñu koo xam ne yokkal na la ci li nga xam ne mooy juróomi téeméer yooyu à part fukki nit ak ñaar yoo xam ne nee na daf leen a dàmpee ku ci nekk ñett loolu nag vraiment mu nekk loo xam ne lu ñu jaaxal la parce que ndigalu kilifaam la mu ne jëfee na ko waaye nag ñun ñi mu waroon a jëm ci ñun gisuñu ko beneen affaire bi nga xam ne jaaxal nañu it moo di test Covid bi nga xam ne dañ ko war a def 3 jours avant ñuy départ tey jii yàlla tereeti ko bu nit amee Covid ci diggante bi fekk nga fayal ko hôtel fayal ko avion fayal ko lekk fayal ko taxe nan ngay def ak kooku tey loolu kan moo koy supporter kan moo koy jël en charge. démb lañu ko doon xaarandi tey jii la mujj yegsi ci réew mi mu di Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass avion kon mu nga wàcc ci aéroport Léopold Sédar Senghor bi ñaari waxtu jotee foofee nag kon ca aéroport ga daanaka mbooloo mu takkoo takku ñoom ñoo fa nekkoon ngir teeru ko wante ñëpp seen kàddu benn la di rafetlu tànk jàmm yi nga xamante ne doxi woon na ko foofee ci réewu Soudan Alassane Ba Khadim Cissé. xaar wi yàgg na waaye ñoom yëguñ sax waxtu wi di jàll seen gan gi jaral na leen sax li ko ëpp jàpp nañ ne bëccëg gi tey dana des ci taarix. ndax ki nga xam ne mooy Papa Mahi Ibrahima Niass wane na loo xam ne tey ji ndamu l'islam la ndamu Sénégal la ndamu également li nga xam ne mooy tariqatu tijaaniya mais ndamu li nga xam ne mooy faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu waaye du guleet ndax lim doon dee ci baayam. léegi nag Cheikh Mouhamadoul Mahi nag tànk yooyu rek
la continuer parce que si lañ ko yar li mu ko defee tamit du dara lu dul yàlla nee na yonent bi nee na loolu la ñu bëri di fàtte yàlla nee na yonent bi nee na Cheikh Ibrahima Niass nii na parce que yow comme nit ki moom nga gëm bu la waxee ci li nga gëm rek dafa yomb nga gis lu matut 2 semaines mu réussir loo xam ne nit ñi ñu ngi topp fanweeri at mënuñ ko te ni mu ko mënee noonu la ko mënee feneen noonu la ko mënee Mali ndax Mali bu leen fàtte ne taalibe Baay yaa ngi fa. roppalaan gi andi moom Cheikh Mouhamadoul Mahi daal di teer ca aéroport Léopold Sédar Senghor bu 13h tegee ay simili bu ñaari waxtu tegee ñaar fukki simili ak ñett ñu seen convoi bi di ñëw taalibe yi xër ak bég jàppaleen ba tax ñu dem jubali ci convoi bi ngir wane seen mbégte jëmale ko ci moom mii nga xamante ni fexe na ba jàmm am ca Darfour mii nga xamante ni depuis atub 2003 conflit armé lañ fa nemmeeku moom Cheikh Mahi Niass bëgg a delloo mbégte ji nga xamante ni taalibe yi fësal nañ ko moo tax mu wàcc ci otoom bëgg ànd ak ñoom dox mu doon lu daw yaram. tax na ba ñenn ñi mënatuñu téye seen bopp. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah allahu akbar. bu ñu yaakaar ne or rek lañ am wala jama wala pétrole wala sport ñun ay nit lañu am te nit ñooñu fu ne mën nañ fa yóbbu drapeau Sénégal tey bu nit ñi xamoon importance su lii wallahi Sénégal yëpp danañ génn waaye nag ñu ngi sant Maulana Cheikh Ibrahima Niass. convoi bi daal di tegu ci route nationale moom xalif mondial bu Fayda Tijaniya takk der yi daal di koy escorter taalibe yi di ko gunge mu fas yéene jubali ca Kaolack googule nga xamante ni ab mobilisation bu takku la ñuy waajal ngir fexe ba delloo ko njukkal moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Alassane Ba tey ci xibaar yi mu ñeel yokkute bi njëkk yi ci wàllu dund fële ca Saint-Louis borom kër yu bëri ñu ngi koy naqarlu tey sàkku ci nguur gi mu del ci ay matuwaay ñoom li ñu seetlu moom mooy yenn njëkk yu bëri dafa am yokkute yu jéggi dayoo te amul benn contrôle boo xam ne nemmeeku nañ ne structure nguur gi ñu ngi koy def foofe ca marché ñu teewlu ci Ousseynou Diop ak Habib Seck ci reportage gi. jamono ji ci Sénégal njëgul la ñuy gën a jëfandikoo lépp dafa yokku. tax nag askan wii di ko naqarlu ci diwaan Ndar Géej waajur yi ñoom jàpp nañ ni ñoom ñoo ci gën a loru. parce que jamono ji képp kuy borom kër sonn nga wax ko nag nga ñàkk ko wax ndax li nga xam ne moo di denrée yi chaque jour tey soo ñëwee ñu ne la bidon diwlin mi ngi doon jar juróomi junni jaratu ko léegi mi ngi jar juróomi junni ak ñeenti téeméer soo ëllëgee ñu ne la tege at ni ñaar téeméer léegi pratiquement soo xoolee bidon diwlin sax mi ngi bëgg a jar juróom benn junni. ci kàddu Sayer Diagne bi ñu dajeel. dafa mel na sax deal dafa am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy grossiste yi détaillants yi ak état bu Sénégal mu gis nag loolee jaaduwul benn yoon ndaxte ci kaw askan wi la ñuy dund. na loolu bitik boo dugg loolu laal ba ci mante fraise ba ci biscuit nga xam ne da nga daan punch dem biscuit jóge na ci 100 francs dem ba ci 125. kon amul benn denrée alimentaire boo xam ne fi mu toll nii juróom dërëm tegu ci wala fukki dërëm tegu ci loolu nag bu méttee dina néew dina métti lool ci maanaam. cas sociaux yi dina metti ci li nga xam ni mooy les couches les plus vulnérables. ci diwaanu Ndar Géej nag la ñu xamle mooy état bi dafa war a gën a am farlu ci jafe-jafe bi nga xamante ni askan wi jamono jile ñu ngi koy dund rawatina njëg yi nga xamante ni dafa yokku te ñoom ñiy waajur yi ñoo ko gën a yëg. agoo nag mu wàññul ndax ñun ñii jaboot yi daw na noo dawa ba kenn xàmmeetul boo gisee defe ne am nañu téeméeri at te sunu juróom fukki at sax des na. soo demee si commerçant yi ñu ne la état bi la soo demee si état bi ne la man teggi naa ay yenn si sama gafaka yenn impôts yi ak yenn taxes yi soo demee si détaillant yi ñu ne la grossiste yi la léegi naka fan la ñi jëm. yokkuteeg njëg yi nga xamante ni dañ ko nemmeeku ci Sénégal loolee dafa doy waar lool. daanaka amul benn njëg boo xamante ni yokkunu ko ñi ci gën a loru nag mooy ñi nga xamante ni seen loxo jotul seeni ginnaaw. Ousseynou Diop jafe-jafe yooyu aju ci njëg yi ci wàllu dund bokk na ci li ko sabab fitna gi dox ci diggante Russie ak Ukraine loolee waral ba njiitu réew mi président Macky Sall di njiital Union africaine itam sol ay dàllam dem gisee ak kii di Vladimir Poutine bokk na ca lam ko wax mooy guerre googu ñu bàyyi bu baax xel njeexital yi mu mën a am ci réewu Afrique yi ci loolu nag moom président Vladimir Poutine xamal na président Macky Sall ne dina def kéem kattanam ba nga xam ne pepp yooyu doon jugee ca réewu Ukraine ñu yombal ko bay réewu Afrique yi mën cee jot ñu teewlu njiitu réew mi di président en exercice bu Union africaine. génn nañu ci waxtaan wi ak xel mu dal waaye teewul lépp yembagul faw nag ñu wel waxtaan wi ak yeneen pàcc yi ndax commerce bi mën a doraat ci ni mu gën a gaawee.
leneen ci wàllu xibaar seetlu ngeen ko bés yi yëpp ñaari bés yi ñu génn poussière bu bëri moom moo am ci biir jaww ji loolee nag di indil ay gàllankoor ñi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu nooyi ba tax na météo bu Sénégal nag di ñu xamal ne matukaay yi faaw ñu jël ko ba fii ak dimanche ndaxte boo mooyul temps boobu dina fi nekk ba dimanche ñu teg ca itam ne ku ci bëgg a mucc na ngay takk sa masque foo mënti toll tey moytandiku itam di nekk ci biti ci biir poussière bi ñu teewlu kenn si waa météo di Pape Ngor Ndiaye. ba tax na Sénégal li ko dajee ci boori bëj gànnaar jàpp boori sow foofee yëpp poussière bi bëri na fi lool ba tax na gis-gis bi dana wàññeeku bu baax rawatina diggante Ndar jàpp région wu Ndar jàpp Matam jàpp Linguère ak boori Ndakaaru Thiès ak Diourbel foofee la gis-gis yi di wàññeeku bu baax a baax bu ñu demee ba ci boori Île Sine Saloum jàpp Kaolack boori Kaffrine ak Ranérou Kanel foofee gis-gis gi dana yamamay bu ñu xoolee nag mbokk yi situation bi lay dana fi desandi ba ci daanaka gaaw ci ngoon jëm nag dibeer ci suba foofee la poussière bi di wàññeeku bu baax bu ñu xoolee nag yu mel nii dana faral am jeexintal ci wàllu dem beeg dikk bi rawatina ci kaw tali bi muy transport routier bi waaye tamit ci biir géej gaal yi nga xam ne ñoom ñooy dem biir géej waaye tam ba ci sax transport aérien muy roppalaan yi nga xam ne ñooy dem ak dikk loolee nag dana tax ñu leen di ñaax secteur yooyu la muy transport routier maritime ak aérien ñu bàyyi xel xibaar yi ndax mën a topp ngelaw li ak poussière bi fa mu tàmbalee ak fa lay yem bu loolu weesoo tamit ñuy ñaax rek képp koo xam ni daanaka yenn feebar yi daf lay faral di sonal rawatina maladie respiratoire yi léegi ku ci am lu mu yëg rek ci yaramam mu fexe jege structure sanitaire yi pour ñu mën koo taxaw ndax xeetu poussière bi tam mën naa indi jeexintal ci wàllu wéeru yaram mbokk yi nag li ma doon xibaar yi ñu jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf. ci xibaaru politique coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal ñoom fësal nañ seen lëkkaloo mu aju ci élection législative yi ñu dëgmal seeni responsable ñoom ñoo ko xamle tey ji ci àjjuma ji ci ab conférence de presse ñu teg ca ne ci bés yi di ñëw dinañu taxawal ab programme bu ñuy jagleel askan bi naka noonu itam waajal ab tournée préélectorale boo xam ne ca Fuuta lañ koy tàmbalee Marcel Falba Maroun. lëkkaloo diggante Yewwi Askan Wi ak Wallu mi ngi gën a leer ak programme bi ñu fas yéene bokk nar ko jagleel askan bi njeexital bi mooy fexe ba am majorité bu rëy ca assemblée nationale ginnaaw élection législative yi nar a am fanweeri fan ak benn ci weeru juillet bi ñu dëgmal. ànd bi laluñu ko rek ci Macky na fi jóge de moo tax dinañ leen présenter ci fan yi un programme minimal commun parce que suñuy ànd dañuy ànd ci kaw programme jóguñu rek ne dañuy ànd nii na fi Macky jóge loolu rek moo ñu intéressé déedéet. ci assemblée nationale la ñu toll dinañ leen présenter programme minimal commun boo xam ne Wallu ak Yewwi ñoo koy bokk ne lii la ñu bëgg a def ci assemblée nationale bi loolu tam ñu dalal xelu sénégalais yi. ginnaaw boobule programme ñaari coalition yi di waajal benn tournée préélectorale ci réew mi ñu koy fas yéene amal nag fan yi di ñëw jot na tànn sax fi ñu koy nar a tàmbalee. li ma fas yéene mooy ubbi tournée préélectorale boobu fële ci Fuuta ndax. ki yaakaaroon ni titre foncier la fa am bi mu demee ba jaaxle fexe na ba suñu liste ñu compétirul foofu Sénégal kenn moomul fépp fenn te ñëpp lot waa Fuuta ñoo gën a sonn kuy sonn tey nett ko bandum bi gisuñu ci dara lu dul ay dige foofu lañ koy commencé ndax am nañu yéene ci ñoom nag. ñuy fàttali ne tey ci aljuma benn marche le membre coalition yi waroon def waaye autorité yi daal koy bañ. ndaxte beneen manifestation dafa waroon am tey te demande boobu moo jiitu bu waa opposition bi marche opposition boobu nag ñu koy xaar mercredi bi di ñëw te bu ñu sukkandikoo ci kilifa ñaari coalition yi dineen ko def mu neex mu naqari préfet bi. Marcel Farba Maroun élection législative yooyu kon ñu dëgmal ko fanweeri fan ak benn ci weeru juillet bi ñu jëm wante laata loolu jeune reporter yi ñoom ñu nga sóobu ci ab lël boo xam ne ñu ngi ko jagleel wàllu traitement médiatique ci jamono yi élection la ñu ci jublu nag mooy ñaax leen bu baax a baax xool itam ban rôle rawatina responsabilité bi reporter yi am ci jamonoy élection Fatou Bintou Konté Youssou Baro. mën leen a gën a jàppale ci li jëm ci wàllum couverture médiatique ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëppmal convention des jeunes reporters ak CNRA mu di conseil national de régulation de l'audiovisuel dañoo amaloon ab benn bésub waxtaan boo xam ne dina permettre ñu sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo di reporters yi ci période cruciale bii nga xam ne moom la ñu fas yéene dugg mu di élection législative yi lii. mais jamono dafay dox
dafay baax itam souvent ñuy feccali li nga xam ni moom lañ jëlee woon ci école bi mooy tey xarale yi yeesi am na baax na yenn saa yi ñuy def ay formation jëmale ko su wàllu woowu souvent su wàllu droit de l'enfant naka la ñuy traité question yooyu ànd nañ ci ak ay doyens Ibrahima Bakhoum entre autres di leen ci tàggat looloo waral tey ji itam ci cadre boobu la ñu nekk amal bi la formation ngir lan ngir tàggat reporter yi ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. bu fekkee dafa am manque d'indépendance ak tamit lu ñuy wax absence de neutralité dafa nekk loo xam ne dafa fas yéene gàllankoor li di liggéey journaliste bi reporter bi la ko war rek moom moo di mu jouer li nga xam ne moom moo di rôle de régulateur am bi ñu ko xamee. fi kenn bu kenn xeex kenn bu kenn jàppale kenn ci loo xam ne tamit jaaduwul loolu moom mooy donc équilibre ci biir liggéey bi. mu nekk nag occasion ndaje bi convention des jeunes reporters di ñaawlu jamono ji ñu toll nii comportement yi nga xam ne homme politique yi fi mu toll nii moom la ñu amee seen digganteeg journalistes yi. maintenant occasion la également pour ñun ñu dénoncer ay mbir yi nga xam ne dañ ko constater tey jii ci biir Sénégal surtout acteurs politiques yi pouvoir opposition lu ñuy faral di def mooy dajale presse bi heure bu leen neex. ñoo def déclaration jógaat dem seen yoon sans pour autant may presse bi possibilité ñu poser leen question mën a informer li nga xam ne mooy population bi. session de formation bi jàpp nañu ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di reporter yi dinañu respecter li nga xam ne moom moo di éthique ak équilibre ci diggante candidat yi suñuy traité li nga xam ne moom moo di activité campagne bii nga xam ne moom la ñu dëppmal. wàllu cosaan ak aada ak Biennale Dakar 2022 tey ji nag ab kuréel boo xam ne dafa ëmb ay artistes yu nekk ci commune bu Dieuppeul Derklé ñoom ñoo fësal jubal seen wàllu créativité ci gën a muccal ayib seen dëkkuwaay ca la ñu exposé nag foofee ñoom liñ ca jublu moom mooy won askan bi solo si nga xamante ne artistes plasticiens yi am nañ ko ci wàllu développement. Ibou Diouf. suñu gox suñu commune suñu ville muy ab taxawaay bu artistes yi nekk ci commune Dieuppeul Derklé amal ñu duppee ko valorisation du terroir maanaam fexe bi li nga xamante ne moo am seeni gox ñu jëmal ko bu baax a baax. am ñaar fukk ak benn artistes yu si participer indi ay tableau yu ñuy wax tableau peinture ak ay design lu mel ni meuble moom lañ fi teg muy ñeent fukk ak juróom-ñaar. œuvre d'art yu ñu teg nii day valoriser davantage gox bi day valoriser davantage commune bi day valoriser davantage ville bi. léegi nag sunu manager Ndiaye Mamadou Ndiaye moom mooy coordonné liggéey bi donc depuis 2012 centre Derklé ak artistes su Dieuppeul Derklé Castor ñu ngi dajaloo chaque biennale di jéem a def benn accroché ay tableau ay œuvres yoo xamante ne artistes yi commune bi lañ dëkk ak ñoo xamante ne tam dëkkuñu fi. artistes yi booloo ku ci nekk indi fa nga gën a mëne liñ ci jublu nag mooy fësal tamit seeni gis-gis rawatina ci li ñuy def di aar. position bi at mu jot ci kàttanu yàlla dañ ciy faral di bokk ndax ñu membre lañ ci tey tamit ñu ñëwaat di ci bokkaat mën a bokkaat ci biennale bi muy lenn loo xam ne day wane ne suñu nekkin. juróom-ñaar œuvre d'art yu ñu teg nii ni dolli si liggéey xale yi door dañu commencé le 19 ñoom ba le 26 chaque après-midi xale yi di liggéey ci wàllu musique ak ci wàllu peinture muy lu jege téeméeri xale bénéficier nañu activité boobu. artistes yi nekk ci commune bu Dieuppeul Derklé ñoo ko amal ci sukkandiku tamit ngir delloo njukkal ndem si yàlla ji di Alaaji Koné nekkoon ku mag bokk tamit ci artistes yi gënoon ràññeeku rawatina ci commune bu Dieuppeul Derklé. gannaaw ab saison bu mucc ayib ren ji mu finalu Ligue des champions jël League Cup ak FA Cup ca Angleterre Sadio Mané day dakkal àndam ak Liverpool moom gaynde gi moo ko xamle tey ji ci conférence de presse avant match bi war a dox suñu diggante ak Bénin ëllëg mu jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2023 ñu teewlu Sadio Mané di attaquant bu Liverpool. Je pense que boo xoolee 70% Sénégalais yëpp. Actuellement, 60 à 70% des Sénégalais, leur souhait c'est que je quitte Liverpool. Donc je ferai ce que les Sénégalais désirent. D'ici quelques temps, on verra. Je pense que boo xoolee 70% Sénégalais yëpp dañoo bëgg ma quitter Liverpool du loolu ngeen bëgg. Voilà lu Sénégalais yi bëgg rek loolu laay def donc bu leen wax dara lu si kanam raw li bët.
mu ngoog dégg ngeen ko nee na lu sénégalais yi bëgg moom lay def ndaxte sénégalais yi téeméer boo ci jël juróom-benn fukk yi wala juróom-ñaar fukk yi mu jóge Liverpool la ñu bëgg mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi yeneen xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon di ngeen ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw jërë ngeen jëf.